man meruma ndax su ma meroon du ma toog fii di wax Mama naa si ndax laay wax li ma koy wax maa tay man ak Fatou Ndiaye lu ñu jote saru kenn nekku ci ndax kenn ku ne mag ak rakk ci kër lañ nekk dañuy jotee mag ak rakk dañuy jotee loolu yoonu kenn nekku si chaque jour nit xuloo magam wala ay mag ak rakk duñu tuddante duñu taasante bu ma toroxalee bëgg naa maa tay signalé leen maa tay lu ma saf laay def lu ma neex laay def man du ma topp kenn ki naan waxal fii ki naan wax fee yow yaa raté sa vie magam jëm chaque jour H24 nga taasa live di lijjanti lu sa yoon nekk ak lu sa yoon nekk kullu xàq wala kaanu mu ra nit day dox ci dëgg laa yedd xulu janata an na maama rambaaj di dugg àjjana mukk te yow dangay séen àjjana yow Rox àjjana danga koy séen nit dangay maanu ci wax nit dangay maanu ci luñ la dugal même bu fekk dañ la kar Rox di la cotte Fatou toog dégg la li nga wax moo tax nga reculer wu ñëw taasa live bi di am looy wax ñàkk fayda ci magam jëm xalal laa lay xamal demal nga gérer ji sa njaboot gee nga toppatoo leen yar leen ci diine yar leen ci lislaam bañ téye seen loxo duñu sàcc duñu tux duñu naan te ba njabootu jàmbur xamoo leen xamaanoo leen te nit ki soo ko xamul dee ko woowee nit ki boo ko xamul dee ko woowee eede laay fal nga ku nekk nag duur nga ku ne baaraam waaye sa baaraam bii bu yeboo nga téye ko barki salaatu faatixa laa lay gis ne Rox sa baaraam bii na nga ko téye na nga génn ci wu ci xale bi ba mu set wicc te ñëpp ngay génn yow tey ngay mujjee cootal ay nit yow koo wax rek naa Rox waaw nangam patati yi yaay dugg si kan mooy Rox kan mooy Mama naa si ndax kan mooy kooku waxi jàmbur ngay dugg yow waxi jàmbur ngay wax def ci sa kaw nokku laa la wax ma gis nga affaire bi su ma demoon topp Fatou Ndiaye ñu toroxal ko foofu ñoom ñëpp laay nokk benn par benn maa leen gën a réew maa leen gën a dof wax ngeen ko nee ngeen dama dof maa gën a dof ñëpp boobu ba léegi maa ngi mocc di wax di ba pat noppi maa tey nekk fëga la yow ma xamee dangaa cancer fëga la mi ma tuddee nag ci laay jaar fëgg sa cu fëgala gi nga wax ci laay jaaree fëgg sa bopp nday ba mu tug te yow mal xiyaam fa mu tëdd fëgala gi ma wax nii dangay yaru rek ma yaru waaye magam jëmm réew bu duul di dugg ci ay xale yow yaa ñàkk fayda yow doo rus sax sa doomi toog nan la maman wii wes wis te di naan waaw nangam peut-être waaw koo xam ne du laaj ba wane kanamam yow ngay duul kat yow ngay naa fekk yow yaa soxor si ndax yaa bon nag kàkkatar day changer couleur barki Seydina Mohamed dafa nduróog si ndax man ma nduróog fëgg la d'accord moom bu la neexee mën naa dem inscrire ci làmb ci dem xool nga bëgg de muy wengalu mel ni ku amee AVC te dafa AVC woon bis na déwu si na waa dafa AVC woon feebar bu métti moo ko daloon dégg naa daa dee woon dañ ko sulli armée de billaay feebar bu métti moo daloon kii yabaate ñàkk fayda manquant kunkaan ne toñikatu mbarit Fatou Ndiaye di ngeen ko bàyyi si nii wala ngeen bàyyi ko si naa. Fatou dafa sonn chaque jour live. chaque jour ngeen live waaw c'est normal ñu live ko ndax parce que ci moom lañ mën a sukkandikoo pour mu seen live mën a yéeg. moom doomu nekkul Sénégal. yow yaa soxor nag kaa yow yaa soxor yow yaa bon yow yaa iñaan. bébé bi taxaw yi lañ ko doon wax. bàyyi Fatou mi ngay àndal mu taal live maa tey ànd ak moom tey nga mën a toog. waaw tey bu mën a toog di ko coppal ci sinab bi. di nga nit bu amee classe da ngay téye sa bopp. nit da boo amee classe nit dangaa xuloo ak nit dangay téye sa bopp ignoré man li mu wax kaw ba suuf loolu moo nekk ñàkk fayda lu leen jaral di yàq ay nit da ngeen di mën a ànd ngeen ànd mënoo leen ànd ku ne téye sa bopp am leen fulla ci seen bopp magul Fatou yow nga am 100 ans naan magul Fatou yaayu Fatou sax yow kii bi yaayam di gaañ xam nga ñaata at la am 14 ans xale bu ndaw teel a të fàkkee seen kër ndaw yaayam gisu ko papam tegu ko bët ànd ak far tubaab bi ne mes daw dem sa yoon kenn gis ko kenn tegu la bët ah génnal ci li nga nekk si ndax génnal ci li nga nekk. ñàkk fayda bàyyi xale yi ànd ñàkk nga fayda trop boo si. ñàkk fayda weesu dugal ko ci appel 3 personnes naan leen xuloo leen ak juboo leen yéen ñaar te ngeen cottal faat loolu mag mu baax dina ko wax loolu mag mu baax dina ko wax man dangay yaru ma yaru woo loo wax ma delloo la ko loo def ma delloo la ko lu danga sañ nga sadik waroon na laa fekk fii ci sa ginnaaw téléphone ngay toog di wax
man ku ma xam dëggantaan du dugg ci man ak ay histoire ndax dama réew ba dof. ay xale yu doon ànd fekkee woo bu ñuy xuloo lu sa mënta. yow yaa ngi noonu wow ba sidi kenn xamul nit nga kenn xamul dëmm nga kenn xamul loo doon nga tim xale bi di saaga nday mel ni sa nday jee tëdd yow ma xam dafa gën ndayam ah nga toroxa sa nday ba mu xëy dee sa baay di misère loolu nga wàcc ko ci kër gi ba mu xëy dee jur sa ñaari doom yooyu jéem leen a régler boo amee koy yar ak koy conseiller yaral sa doom yooyu ndax moo gën àdduna dafa gudd tànk